waxoon naa leen jëmm ji di Faidherbe est-ce que daraam war naa des Sénégal moo xam statut wala école luñ ko mën di tuddee ndax lan ci jëf yu ñaaw yi nga xamante ni jëf na ko Sénégal te ñu bëri ci ñi Sénégal yi umpale ko. kan mooy Faidherbe turam dëgg mu ngi tudd Louis Léon César Faidherbe. moom nag mu ngi juddu 3 juin 1818 foofu ci Lille. mu faatu ci weeru sartumbar di le 28 septembre 1889 à Paris. mu nekk gouverneur du Sénégal 1854 biñ ko indee Sénégal nag moom Faidherbe jëf yu ñaaw jëf yu bon foo ko natt rek weesu na ko ndax li nga xamante ni moom lañ leen di nettali ñoom ñoo ko bind ñoom tubaab yi. bi mu nekkee gouverneur 1854 ca déwén sa 1855 ci la tàmbalee di jëf-jëf yu ñaaw jëf yu bon lool 1855 ci weeru janvier wa Faidherbe dëkk bu ñuy wax Bokkal nekk fu ñuy wax Dimar moom la Faidherbe bu njëkk a lakk ci Sénégal. ñu teg ca ñetti weer janvier février mars ci la waajale ab xare songu dëkk yi fu ñuy wax Marsal ak Douwoudoumba ñoom la waajal ab xare ngir ñu dem lakk dëkk yooyu. waaye waa dëkk boobu tamit ba nu yëgee ni ñoom ñi ngi ñëw dañoo génn daw rawale seenu bopp. waaye rey nañ fa fukki nit ak ñaar muy 12 personnes mu am ñaar fukki nit ak juróom muy 25 personnes yoo xamante ni ñoo si am ay gaañu gaañu ñoo si am ay blessé. après ñu jël seen ay nag ay yëkk ñoom Faidherbe ñoo def loolu ba ñu lakkee dëkk ba pare faat ci ay nit am ñu ci gaañu seen ay yëkk lañ jël mooy ay nag ak ay bëy ak ay mbaam maanaam juru dëkk ba yëpp la ñu yóbbu. ba tey ci weeru mars 1855 am na ci jëwriñu Faidherbe yi ab lieutenant ku ñuy wax Bourgogne soqi na ay sox ci dëkk boobu ñuy wax Bakel muy Bakel moom Bourgogne moo fa sox ay sox ba dëkk ba lépp raaf dëkk ba Bourgogne bu mu fa soxee ay sox dëkk ba lépp moo raaf muy foofu ci Bakel. ñu demaat ci weeru avril ba tey ci 1855 muy le 5 avril ñi àndoon ak Faidherbe lakk nañu dëkk bu ñuy wax Naye nekk ci tund bu ñuy wax Sénégal oriental fi Tamba nekkee. ñu ñëw lakk dëkk ba ñaar téeméeri nit lakk ca ba xam. am kilifa diine goo xamante ni nitu islam la suñu borom sàmm ko ba moom mu mucc ca. waaye bàyyiwuñ ko de donte moom lakkul suñu borom suturaal na ko ndax nitu diine la dañ koo indi ci penc mi daat koy tiimere ay fetal arrosé ko ba mu faatu loolu Faidherbe moo ko jëf ak ñam àndaloon. ba tey ci 1855 ci weeru juillet mu tombé 15 juillet 1855 bés bi nga xamante ni France ci la amee pureté maanaam France ci la amee indépendance. moom Faidherbe soqi na ay sox ci dëkk bu ñuy wax Ornoli mu nekk ca Dagma. am na ñenn ci lieutenant yi ku ñuy wax capitaine Prat jóg na ànd ak ay soldats ñuy lël maanaam di nëbbu alal yi nekk ci wetu dëkk yi nekk Bakel. bu ñu agsee ci dëkk bu ñuy wax Koungheul nag dañoo lakk dëkk ba muy Koungheul dañoo lakk dëkk ba yëpp. te incha allah lii pàcc bu njëkk bi la dinaa ñëwaat continuer ak yéen yeneen dëkk yi nga xam ne Faidherbe taal na fa ay nit taal fa ay jur lakk fa lu bëree bëri kon gars yi abonné leen ci sama chaîne YouTube Doss ngir vidéo yi nga xamante ni mi ngi fii intégralité bi ngeen mën ko seetaan foofu. bu leen fàtte tamit abonné ci TikTok bi di aimer di like di partager ngir ñu gën a mën a yaatal vidéo yi nga xamante ni mooy suñu mboor di mboorum Sénégal di histoire jaa ngeen jëf.